asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi amaan nañ mbégte toog ci jataay bi nga xam ne sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saalihu Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér moo ko woote waat delsiwaat di sant sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha te di ko ñaanal yàlla sun borom yàggal ko fi dolli ak wéram waaye nag di sant mbooleem njabootug sëriñ Touba gépp di feddliwaat yaakaaram ak laxasaayam ci liggéeyal Seexul Xadiim mbooleem koo xam ne wuji woon nga Xelkom baa nga wuji woon Touba Daaru Salaam ca liggéey ba sëriñ Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm tey ñaan yàlla ñu daje ci ak tawfeexi sëriñ Touba Xaadim Rasuul mu yëkkatiwaat ay kàddu nag di tàllalaat loxo ci liggéey bi nga xam ne at mu jot suñ àggee ci waxtu wii da ngeen ko bàyyiwaat xel te moo di liggéeyu lagan nag suñ ko tuddee xel yëpp danañ dem ci saaño si nga xam ne moom lañ fa daan góob liggéey boobu nag moo agsiwaat war a doon la 14 novembre incha allahu rabbi di gaaw bii di ñëw moo tax sëriñ bi dajalewaat jëwriñ yi ngir ñu soññewaat liggéey boobu di ci jiitalaat nag ki nga xamante ne bii ku ne xam ne mooy jëwriñu daaray lagan di alaaji Samiyel Sarr mu sëriñ Saalihu Mbacké yal na yàlla dolli taw fee xam loolu moo tax ñu toog ak bokk yi incha allahu rabbi fas ko yéenee woote danañ jox kaddu gi sëriñ Xalil Lo mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ja di wax ci turu sëriñ Moustapha ma nga xam ne moo na ca daara ja mu feggoo ak sëriñ Abo bu ñu noppee danañ jox kaddu gi sëriñ Youssou Jenn moom sëriñ Naar Jenn suñu noppee jox kaddu gi sëriñ Moustapha Jaxate moom sëriñ Modou Xayri suñu noppee jox ko sëriñ Ndonga Daraame mi nga xam ne mooy wax ci turu waa Saloum gépp kon ñun ñu maase déglu sëriñ Xalil Lo ñuy wax ci turu sëriñ bi ak loxob yërmande bi waa juróom bi daa tàllal moom Cheikh Salihu ci bu liggéey bi tolloo fii sëriñ bi dellusiwaat di tàllalaat loxob yërmande boobu ak loxob xewal bi mu daa bokk ak ñëpp te loola mooy ngóobum saaño ma ñuy woote ci Daaray Lagan ñu jàpp ko gaawu incha allah bii di ñëw tomb ak fukki fan ak ñeent ci weer wi sëriñ baa ngi koy yëgal bokk yëpp tey tàllal loxoom boobu waajuram waxoon ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal sëriñ bi mi ngi koy yaatal moom loxo boobu te da ci woo bokk yëpp. boobu ma nag defe naa baaxoon nañ koo xam na mi mel ngóobum saaño la kon nag nañ ko daa waajale itam du ñàkk jëwrin yi dañ ci dellu siwaat incha allahu taala ci biir waxtaan wi kon daal sëriñ bi mi ngi ciy woo ñëpp. yoon wi itam fi ci gën a ratax mooy yoonu tali bi ndax bu dee yoonu nawet yi ndox mi bari na lu mu ci xaw a kii su ko defee mboolem ku jóge Touba bu fekkee mbar du sori ci yow mën ngaa jaare yoonu mbar yu ba agsi dëkk bi ñuy wax Malka foofu it sëriñ bi defoon na fa ab rang boo xam ne da nga mën a ñëw ba agsi ca tool yi te incha allah doo am benn jafe-jafe su fekkee ne Ndakaaru nga jóge nag wala Kaolack ba wet googu itam mën ngaa dikk ba Gosaas nga jël tali bi ci Malka boobu ngay wàcc si su ko defee incha allah oto yu mag yi mën nañoo ñëw ñëpp ba agsi ci daara ji. sababu suñu yëkkati kàddu nag mooy woote liggéeyu ngóobum saaño Daaray Lagan comme niñ ko baaxoo woon a woote ñu ngi yëkkati kàddu gi nag ci ndigalul Cheikh Abdou Latif Jenn moom Cheikh Issa Jenn di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njaboot ak ci ndigalul sunu kilifa Serigne Sidi Naar Jenn ak njabootu Cheikh Issa Jenn gépp bàyyiwunu kenn woote bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci tundu Njenne Lagan di ci woo waa Njenne Lagan di ci woo waa Xay Mbayaar di ci woo waa Darul Mannaan di ci woo waa Narga di ci woo waa Daaray Siidi waa Mesere waa Tewru Ngaari ak Curoŋeen Cele Daaru Rahman Daaru Salaam Niis Xay Barka Baxdaad Lansar Mbar Touba Njenne ak bu dee fii ci Touba tam ñu ci woo waa Touba Lansar ci njiital Serigne Cheikh Diop bu dee Ndand Fall ñu cay woo waa Ndand gépp ci njiital Serigne Dame Faye ak waa Njabel Gosaas ñu ciy woo ci njiital Serigne Cheikh Jéey ak Serigne Cheikh Ndak liggéey bi nag Lagan lañ koy defee ñu ngi ko jàpp le 14 novembre muy gaaw bii nu jëm ñu ngi ciy sàkku teewaayu ñëpp bàyyiwunu kenn di wax ni tam ñu ngi ciy beralug cant suñu bokkum taalibe ci taxawaayam muy Serigne Samuel Sarr ak Serigne Babacar Touré di fàttaliku bu baax nag sunu wayjur Serigne Saalihu Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad tam daan ànd ak ñu liggéey bi nekkoon jëwriñu Serigne bi ñu ngi koy fàttaliku bu baax. sant sunu wayjur sunu Serigne Mouhamadul Mountakha Jaxate moom Serigne Hamsatu di wax ci kilif ci ndigalam ci mbooleem njabootuk sëriñ Hamsatu di woo mbooleem njabootuk Mahmoud Asta gépp di woo ñi ma bokkal Cheikh Mouhamadul Xayri ci gépp fànn di woo jullit yëpp di woo taalibi yëpp rawatina jëwriñ yi nga xam ñoo féete Ndakaaru Cheikh Bamba Jonn ak Jibi Faye ak mbooleem ñu fa nekkal di woo ñi féete Gosaas ak li ko wër sëriñ Babacar Sarr ak mbooleem mbokki taalibe séeréer ya fa nekk yëpp di woo mbokki Touba gi
rawatina daayira Matlaboul Fawzayni yi nga xam ne yëpp ñoo lëkkaloo ci kër sëriñ Mouhamadul Khayri fas yéenee defale ko ni ko sëriñ bi bëggee te ñaan yàlla ak sëriñ bi daje cee ngërëm ak tawfeexam di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te yeggale ko tam bañ a am benn ndog tan ànd ko ak moom ci barkeb si Ahmadul Khadim moom sëriñ Saliou. ñu ngi wax ci turu sëriñ Fallou Seck bu ma jógee ci loolu damay dénk gune yi nga xam ne ñoo jógee Saloum ñëw ci liggéey bi am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw ba agsi daanaka day mel duñu indiwaale jëfandikukaay te jëfandikukaay ku jëm ci barab moom nga war a njëkk a jiital teewul nag jàmbaar lañu lool ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax waaye dama bëgg ñu yokk taxawaay bi fu oto war a dem nag bu soobee sëñ Tuubaa na ko sëñ Fallu daan yebalee danaa ñëw Kaolack fu oto war a dem ñu yebal ko fa bu soobee yàlla fu oto daan ñëw daal nañ seen ne oto dana fa agsi bu soobee yàlla ñañ daan boole itam ñu yóbbu oto yi fi ñu war a dem danañ ko def. kon ñoo jot a déggandoo woote bi xam naa ñuy xamle rek ne képp koo xam ne soxla nga oto na ngay laaj oto ba diirub ñeenti fan laata ñuy àgg ca liggéey ba oto ba mën a teel a ñëw fa yow sëriñ bi nag nee na mi ngi ci soññu jëwriñ yi nga xam ne ku ci dégg saw tur da nga xam ne daan nañ la woo ci liggéey bi waaye ci soññe bi da ciy jiital ak ñaan jëme ko ci rakki boppam ji jëwriñam di sëriñ Saliou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad yal na yàlla dooli ngërëmam dooli tawfeexam lépp luñ liggéey ca tool ya tuyaaba ja yàlla na ko fekk fa mu tëdd ca barsaxul Muhammadiya tey ñaanal ak njabootam sëriñ bi nag nee na woote bi mi ngi ciy jiital mbooleem ñi mu bokkal sëriñ Touba ñëpp te kooku bu ko tuddee ndigal la ak ñaan nga da koy tàmbalee ci sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke waaye di ci teg nag mbooleem ku yaakaar sëriñ Touba rawatina sa maam liggéeyaloon sëriñ Touba ba dégg ngërëmam di ci woo nag njabootu sëriñ Mouhamadou Jeegi ca saa yuñ tuddee lagan xel yëpp dem ci ñoom te ka ne ca bopp ba di sëriñ Sidi Mbacke Landang sëriñ Basiru Mbacke moom sëriñ Abibu sëriñ Basiru Mbacke moom Cheikh Mahamadul Muntaxa ne ca Mbul sëriñ Fallu Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina Malka njabootug sëriñ Alioune Seck Wanaar ci turu sëriñ Modou Seck nekk ci Kër Ñang alaaji Moustapha Seck Seydina Alioune Seck sëriñ Cheikh Bamba Seck sëriñ Babacar Seck sëriñ Cheikh Darame nekk ca Bayda ak sëriñ Darame nekk ca Caaxumaato di ci woo itam njabootug sëriñ Issa Jenn gi ci njiitul sëriñ Abdoulatif Jenn sëriñ Sidi Naar Jenn xalifab sëriñ Naar Jenn waaye ci turu sëriñ Youssou Jenn moom sëriñ Naar sëriñ Moustapha Jaxate moom sëriñ Modou Xayri sëriñ Fallou Tine sanc Daaru Salaam sëriñ Cheikh Modou Fall Baye Fall sëriñ Xaadim Tine Mbacke Bawal sëriñ Fallou Kan Tewru sëriñ Jiriloo Kër Ñang sëriñ Souley Gay Sajaratu sëriñ Bàcci Diop Malka sëriñ Fallou Sall Kortiel sëriñ Ousmane Loum Kortiel sëriñ Moustapha Gueye Daaru Taneeful sëriñ Abdou Jong ak Gosaas ak la ko wër sëriñ Abdou Kontay Lagan sëriñ Babacar Ndiaye Pastef di ci woo itam sëriñ Mourtala Ndooy Ndooyeen sëriñ Bàcc Busa Param ak waa daayira Masalikul Jinaan ba sëriñ Cheikh Sarr Ndoka Sarr sëriñ Khadim Sarr Ndoka ak waa Ndoka Sidi Gépp ak waa Yel Gépp sëriñ Mbay Diop ak waa Mbour ak li ko wër Alaaji Maas Ñing Touba sëriñ Ibrahima Ngom Buqatul Mubarak sëriñ Lamine Diallo Touba Parcelles ak waa Dakar gépp sëriñ Talla Wadd benn barak sëriñ Ousseynou Kane borom jaasi l'islam jàmbaari Xelkom ca Dakar sëriñ Assirou Wadd Kaolack ak li ko wër sëriñ Alhaaji Wilane Gatu Malick ak li ko wër di ci woo itam waa Thiès ci njiitul sëriñ Ousseynou Sakho ak sëriñ Abdou Fall sëriñ Mbacke Anne chef de village su Aneen sëriñ Maysa Gueye ak waa daayira ba sëriñ Ndiame Anne Mbodiène ak waa daayira ba ci njiitul sëriñ Bàcc Mbodj ak sëriñ Daouda Mbodj alhaaji Saliwu Sène Bambey Séréer sëriñ Thierno Jonn Ngoya sëriñ Modou Diouf ak sëriñ Khadim Diouf ak mbooleem njabootuk sëriñ Saliou Diouf gépp soxna Nday Jaw Njaañ ak li ko wër daayira Téyeri Touba ci njiitul sëriñ Bay Sarr ak sëriñ Baara Ndiaye daayira ouvrier Touba ci njiitul sëriñ Mor Gay ak sëriñ Atou Cissé daayira soppay sëriñ Saliou yëpp ci njiitul sëriñ Ibrahima Sène di ci soññ itam mbooleem transporteur yi di ko tàmbalee ci alaaji Mbay Touré moom sëriñ Issa Dieng alaaji Abdoulahat Ndiaye Dakar sëriñ Cheikh Gueye Mbana sëriñ Xaban An campement Ngeexoox sëriñ Baara Seck ca Kaolack ak sëriñ Abdoulaye Niang ca Kaolack sëriñ bi nee na daal liggéeyal yàlla la liggéeyu lislaam la ñu ni ko wootee ca Lagan képp koo xam ne soog jot man doona la ko ma nga la cay tàllal loxo tey ñaan lépp luñ ca def yàlla nañ ca dajek tawfeexi sëriñ Touba la 14 lay doon di samedi insha allahu rabbi ñoo ngi ñaan ku fa teew yàlla nga tàbbi ci biir waqdi hawaïji allazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu